alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokki groupe bi ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallama noo ngi leen di nuyu ca nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh gannaaw loolu noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit yi yépp tey dellu siwaat nañ ci talaata ji comme niñ ko doon faral di defee saa yu nekk ci groupe bi di sàkko xam-xam talaata ji jot daanu jël benn xadis ci téere bi nuy wax xisnul muslim nga xam ni zikkar la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko zikkar ci ay jëfam yépp ci ak dundam ci duggam ak génnam ci waxam ak i jëfam ci demam ak dikkam mboolem jëfam yépp dana ca zikkar benn zikkar muy ay xadis nag yoo xam ni dañ koo dajale ci téere bi di xisnul muslim talaata jeewees yàlla sunu borom dogaloon na nu jàngale woon zikkar gi nuy zikkar bu nuy génn sunu kër tey jii nag incha allah zikkar gi nuy fàttali mooy bu nuy dugg sunu kër lan lañ war a wax ngeen xam ni nag zikkar yii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi ko daan zikkar ci dundam diggaloon ko ay saxaabaam ak xeet wi yépp yiw képp la ak barke ak i xéewal ak njëggalu sunu borom bi dong la nu yonent bi bëgg a fàggul zikkar gii nag xadis la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Shurayh ibnu Ubayd mu jëlee ci abi Malik al Ash'ari mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni bépp waay buy dugg ci këram na nga wax maanaam bépp waay buy dugg ci sa kër rekk na nga wax lii lu nuy wax bismillahi walajnaa wa bismillahi xarajnaa wa ala allahi rabbina tawakkalnaa ma baamtuwaat ko bismillahi walajnaa wa bismillahi xarajnaa wa ala allahi rabbina tawakkalnaa loolu la yonent bi wax ni képp kuy dugg ci këram na ko wax nee na nag boo ko waxee ba noppi na nga nuyu sa waa kër summa li yusallim ala ahlihi boo noppee nga nuyu waa kër ga nga ni leen assalaamu aleykum ñaan gi li mu tekki mooy bismillaahi ci turu yàlla walaj naa ci la ni duggee maanaam dugg gi nuy dugg ci kër gi noong ci duggee ak turu yàlla sun borom tur wu màgg woowu tur wu barke woowu tur wu kawe woowu ci la ni duggee ci biir kër gi waaye it wa bismillaahi xaraj naa waaye it ci turu yàlla wu màgg wii wu barke wii wu kawe wii ci leen i génnee suñu war a génn suñuy génnit ci tur wi la ñuy génnee waaye it wa alallahi rabbina te ci yàlla sunu borom tawakkal naa ci leen i wakkiirlu boo noppee nga nuyu sa waa kër kon yow kat yaa ngi dugg sa kër nga ne kat maa ngi dugg ci sama kër waaye nag ci turu sunu borom laa koy defee dinaa génn nit te su may génn ci turu sunu borom laa koy defee waaye nag yàlla mi nga xam ne mooy sunu borom ci leen wakkiirlu boo noppee nga nuyu waa kër ga ñu déggaat ci encore ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeke mboolem ay jëfam yépp ak lu mu bëgg a def ci dundam dana ci boole turu sun borom tabaraka wa taala te na ngeen xam ni yéen ñépp lépp lu waaye di def jiital ca turu yàlla sun borom jëf joojo yàlla dina ci wàccee barke ndax turu yàlla ci boppam moo barke lu ànd ak moom barke lu ñu ko boole lu nekk mu barkel ko noonu la sun borom doxalee mbir yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta def dara te jiitalu ci turu sun borom tabaraka wa taala te borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni turu yàlla lu ñu yoonal la ci lépp lu ñuy def ci jaamu yàlla ak ci leneen lu dul jaamu yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama loolu la daan jiital ci ay jëfam yépp digaloon ko ay saxaabaam waaye it
nuyu gi nuyu sunu waa kër ndekete geneen yiw da cee nekk ak barke gu mag a mag ak xéewal gu mag. moo tax sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran ni bu ngeen duggee ci kër na ngeen nuyu waa kër ga ndax kat loolee day aw yiw la ci yéen noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala waxee aw yiw la ci yéen. waaye nag gis nga turu yàlla wii nuy jiital ci mbir yi ak ci dugg kër ak ci génn kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am saxaaba bu ñuy wax jaabir ibnu abdullah bu déggoon ci moom yonent bi de wax ni nit buy dugg ci këram mu tudd yàlla ca dugg ga ak bu bëggee lekkit mu tudd ca yàlla nee na seytaane day wax ni laa mabiita lakum wala ashaa nee na nit buy dugg ci këram mu tudd yàlla waaye bu bëggee lekkit mu tudd yàlla nee na seytaane day wax ni fii day seytaane amu fi place bu mën a fanaan tey lekk gi it seytaane amut ci wàll ba du ci laal dara. nee na nit buy dugg ci këram wax bismillah loolu la seytaane day wax ni kër gi awma fi place tey ndax tudd nañ fa yàlla. bu bëggee lekkit mu tudd yàlla seytaane day wax ay bokkam ni leen lekk gi amu leen ci wàll mën leen ci dara ndax tudd nañ ci sun borom tudd nañ ci yàlla. yonent bi waxaat ni waaye nag bu waay di dugg ci këram tuddul yàlla ca dugg ga nee na seytaane day wax ni adraktumul mabita. nee na nit buy dugg ci këram te tuddul yàlla seytaane day wax ni kër gii day am nañ fi place buñ war a fanaan tey ndax kenn tuddut yàlla bin fi dugg. allahu akbar. nee na it nit ki buy lekk te tuddul sunu borom seytaane day wax ni adraktumul mabita wal ashaa. nee na kër gii day tudd nu fi yàlla ci dugg gi lekk gi tudduñ fi yàlla kon yéen samak njaboot kër gi am ngeen fi place bu ngeen mën a fanaan lekk gi it am ngeen ci wàll bokk leen kook waa kër gi. xadis bu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko nga xam ni muslim moo ko soloo. kon képp kuy dugg ci këram tuddul suñ borom seytaane day ànd ak yow ca kër ga fanaan fa ak yow booy lekk mu ànd ak yow di lekk ak yow. waaye boo tuddee suñ borom seytaane mu ni daw leen fii amu leen fi place tey ndax tudd nañ yàlla. booy lekk seytaane ni daw leen tudd nañ yàlla ci lekk gi bu leen fa lekk. te xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki tëdd fajar di nelaw lànk bañ a jóg fajar julli nee na kooko seytaane moo saw ci ay noppam seytaane moo gaanuwaay ci ay noppam. kon bu fekkee bëgguloo seytaane gaanuwaay ci say nopp kon booy dugg sa kër waxal bismillah bu ko defee seytaane daw ca kër ga du fa dugg du fa fanaan du fa ànd ak yow. booy lekk boo tuddee suñu borom seytaane du ànd ak yow ca lekk ga. kon noonu la ñu dàqee seytaane ci sunuy biir kër. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it waxoon na Anas ni ko boo duggatee sa kër na nga leen nuyu ndax nuyu ga dana def barke ci sak njaboot def barke ci yow mi leen nuyu. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi jàngal nañu lépp. kon lépp lu waay ji def lu nekk rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ñaan gu ñu war a ñaan bala ñu ko def. kon nag noonu la demee képp kuy dugg ci këram na wax loolu na wax bismillahi walajnaa wa bismillahi xarajnaa wa ala allahi rabbina tawakkalnaa. nee na boo ko waxee ba noppi nag nga daal di nuyu waa kër ga ni leen assalaamu aleykum. loolu nag yiw la mooy yiw wi ma wax sànk rek. ba ca njëkk mooy turu yàlla wii nga jiital ci mbir mi te turu yàlla lépp luñ ko boole dana ko barkeel. ba ca toppit mooy booy dugg sa kër tudd suñu borom seytaane day daw ni awma kër gi place bu ma fanaan du ma fi fanaan tey. booy lekkee tudd yàlla seytaane ni mukk awma fi place bu ma lekkee ndax tudd nañ fa yàlla. waaye booy dugg sa kër te tuddoo suñu borom seytaane mu ni fii tudduñ fi yàlla kon am naa fi place tey. kon tudd yàlla gi ñu tudd yàlla ci dugg sunu kër day tax duñu fa ànd ak seytaane. te seytaane képp kum àndal ci guddi gi da ngay tayyeel doo mën a jóg fajar julli. te boo jógee ngir bëgg a jàng alquran it da ngay tayyal doo mën a jàng alquran tam mën na laa ñett cëb lal ba doo jóg def qiyaamul layli
kon tudd yàlla gi yonent bi jàngale yiw la ci ñun mbokki jullit yi ngir yàlla sàmmuñu ci kër gi sàmmunu bu ñuy lekk waaye it yàlla sawaral sunuy cër ba nu mën a jaamu ko kon ñaan gaa ngoog mbokki jullit yi bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala allahi rabbina tawakkalna ba noppee nga nuyu waa kër ga kon maa ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu defal jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu